réitérer sa confiance à son Excellence M. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République du Sénégal, en donnant le 17 novembre 2024 une majorité qualifiée de 130 députés à la liste du parti au pouvoir, le PASTEF. Je remercie particulièrement le président de la République pour sa confiance renouvelée en ma personne, en me demandant de continuer à diriger le gouvernement après ces élections nationales qui nous permettent de mettre en œuvre, avec le concours de toutes les forces vives de la nation, l'agenda de transformation porté par la vision d'un Sénégal souverain, juste et prospère. C'est dire que le gouvernement continuera à se mobiliser pour faire face aux urgences économiques et sociales. Il s'agira aussi d'assurer le succès de la campagne de commercialisation agricole, d'accentuer la lutte contre la vie chère et l'amélioration du pouvoir d'achat. Il s'agira de redresser les finances publiques à travers l'adoption prochaine de la loi de finances pour l'année 2025, l'exploitation optimale de nos ressources naturelles et la relance de l'économie nationale. Le gouvernement veillera à l'accélération des processus de reddition des comptes, à la stabilisation et la modernisation soutenue des systèmes sanitaires, scolaires, universitaires, agricoles, industriels, à la promotion de la citoyenneté, de l'employabilité et de l'emploi des jeunes ainsi qu'à l'autonomisation économique des femmes, à la protection des groupes vulnérables, notamment les personnes vivant avec un handicap, au soutien au développement du secteur privé national pour promouvoir de véritables champions dans tous les secteurs demeure un impératif. Voilà pourquoi l'adoption de la loi sur la souveraineté économique, basée sur le principe du patriotisme, s'érige en urgence. Aux réformes et investissements indiqués et urgents pour booster la productivité, à la poursuite du travail de réappropriation de nos ressources naturelles. Le gouvernement reste également attaché à la valorisation de nos terroirs et territoires, avec l'activation des pôles dans une dynamique de consolidation du vivre ensemble et de renforcement de la sécurité nationale. C'est dire que le gouvernement poursuivra inlassablement ses actions pour préparer l'avenir, redonner à davantage confiance aux jeunes qui doivent apprendre, se former, investir, vivre et réussir au Sénégal, loin des mirages de l'immigration, avec, bien sûr, l'accompagnement soutenu de l'État. Autrement dit, notre gouvernement va toujours rester un gouvernement de solutions, de réalisations et de résultats pour asseoir le progrès économique et le bien-être des Sénégalaises et Sénégalais. Le ministre secrétaire général de la présidence de la République va donner lecture de la nouvelle composition du gouvernement tout à l'heure après la version Wolof. J'en profite pour informer de la tenue d'un conseil des ministres exceptionnel demain mardi 3 décembre pour anticiper sur le déplacement prochain du président de la République hors du territoire national. Mbokk yi asalaamaaleykum. Gannaaw bi ñu taxawalee 15e législature bi nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñoo war a toogal askan wi fële ci assemblée nationale tey ñu taxawal bureau assemblée nationale fal président bi ak ay vice-président am ak questeurs yi ak ñi nga xam ne mooy secrétaire élu. njiitum réew mi président Bassirou Diomaye Faye dafa jël ndogal xaw a defaraat tuuti gouvernement bi ndax xam ngeen ni kenn ci ñi doon toog ci gouvernement boobu tey moom la ñu tabb moo war a jiite assemblée nationale. ndogal boobu nag jël na ko te soppiwul limu ministre yi nga xam ne 20 ak juróom la ci ay ministre ak juróomi secrétaire d'État boo ko dajalee yëpp muy fanweer loolu soppiwu ko
ñu ngi kon dellu gërëm ak sant ak delloo njukkal askanu Sénégal mi nga xam ne ci élection yi ñu jóge dellu nañu feddali seen kóolute ci président Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ne juróom-ñetti weer ci gannaaw tàbboon nañ ko njiitum réew ci naka ci jox ko majorité bu am doole assemblée nationale bu mun a wéyal li nga xam ne mooy programme am gannaaw gi it ñuy dellu di gërëm président de la république mi nga xam ne wéyal na kóoluteem ci ñun ngir ñu jiite gouvernement bi mun a appliquer wala doxal li nga xam ne mooy programme ñuy dalal xelu Sénégalais ni gouvernement boobu nag ci tànk yi mu taxee woon ci juróom-ñetti weer yi tey yàlla matal na mbir mi wala gën na ko yembal bi ñu joxee majorité assemblée nationale dina continuer li mu doon def tey la ciy gën a teg tànkam bokk na ci loolu mooy campagne agricole bi ñuy dugg mooy lépp loo xam ne lu nit jiwoon la moo xam gerte la moo xam saalu darkase yi la moo xam produit maraîcher horticole yi la ñebbe geeg ceeb beeg ñoom seen ñu war a jublu nag ci ñooñu nga xam ne baykat yi war nañ koo jaay gouvernement bi dina jël matuwaayu mat sëkk ba campagne agricole boobu dox ni mu war a doxee gouvernement bi dina continuer liggéey ci jubbanti li nga xam ne mooy koom-koomu réew mi ndax yéen ñëpp dégg ngeen ñu ci fan yële ci gannaaw bi ñu càmbaree mbir yi xayma ko bu baax xoolaat ko li nga xam ne gis nañ ko ci koom-koomu réew mi rawatina ci boru réew mi waaye it ci li nga xam ne moom la tubaab di wax déficit mooy li manqué ci suñu doole pour ñu mën a mottali budget bi liggéey boobu nag gannaaw def nañu constat bi ba gis ni fañ ko nattoon weesu na foofu ci la gouvernement bi door jël ay matuwaay pour loolu yëpp ñu jubbanti ko liggéey boobu ñu gaaral Sénégalais yëpp dinañ ko continuer te ci fan yi di ñëw dañ ci gën a waxtaan ak yéen ci ay mesures ak ay yéene yi nga xam ne wala ay ndogal yoo xam ne gouvernement bi fas na koo doxal ñu leen di wax it ni li nga xam ne lu ñu war a def la ci ay coppite ci li nga xam ne mooy doxalin réew mi rawatina ci wàllu loi ba nga xam ne li tubaab di wax productivité mooy li miñ mi di meññ ci liggéey soo dugalee alal ci liggéey li muy meññ ñu mën koo yokk bu baax a baax a baax ak li nga xam ne sumb nañ ko ci alalu réew mi ñu téye ko ci réew mi alalu réew mi ñu téye ko ci réew mi loolu di lu am solo moo xam bépp xeelu alal li nekk ci géej gi li nekk ci ressources naturelles yi pétrole phosphate zircon ak leneen moom liggéey bu am solo buñ ci sumb ñuy gaaral sénégalais ni dinañ ko accélérer ba lépp loo xam ne moomeelu Sénégal la àqu Sénégal la ñu téye ko fii ci biir réew mi gannaaw gu ñu séddale ko ci ni mu gën a rafete waaye it li nga xam ne mooy reddition des comptes mooy képp koo xam ne mës nañ laa dénk te yemoo fa nga war a yem ba jaxase poosu askan bi ak sa poos ñu fexe ba loo jëloon te moom moo ko ñu delloo ko ci biir réew mi waaye it li nga xam ne moo jëm ci décentralisation mooy ñu fexe ba gox yi ak gox-goxaan yi ñu doole leen ba nit ñi mën a moom seen bopp foofu bañ a ñoom ñëpp war a ñëw biir Ndakaaru waaye tamit continuer di liggéey li jëm ci ndaw ñi di ko waxaat ni suñu priorité bi gën a rëy mooy ndaw ñi ndax ñooy li ëpp ci réew mi ñoo gën a soxla ku leen taxaw ñoo gën a soxla liggéey ñoom ñooy suñu priorité absolue rawatina li jëm ci seen liggéey ñuy gaaral ni gouvernement bi ci programme ñuy déroulé à partir de maintenant te ak li ñuy jàll ci biir assemblée nationale loolu priorité absolue la ci doon waaye daral xelu Sénégal yépp nag ni lépp lu jëm ci système sanitaire bi mooy paj mi
njàng mi ci suuf ba ci kaw ak lépp lu jëm ci fexe ba tabax ay industrie yoo xam ne moom mooy li gën a am solo ci xolu programme économique bi loolu suñu yitte la. li nga xam ne nag mooy citoyenneté dafa am solo ci réew mu ne ndax balaa nga naan naam ne fa réew waa réew mi koy tabax moo tax bi ñu toogee léegi defe naa président de la république lancé na ay programme citoyenneté yu am solo te bi ci gën a fës mooy setal suñu réew te barki démb rek dalal na fii ci palais bi ay nit yoo xam ne ràññee nañ leen ci seen taxawaay ci anam bu demee noonu. ñi nga xam ne it ay groupe vulnérable lañ ñi nga xam ne yàlla daf leen nattu laago wala yu mel noonu priorité la ci réew mi, priorité la ci programme président Bassirou Diomaye Faye, priorité la ci gouvernement ma jiite te dina am lu bëri luñ ciy liggéey ba wàññi seen coono waaye may leen ba ñu mën a considérer seen bopp sénégalais comme sénégalais yëpp. li nga xam ne mooy secteur privé bi tamit dañoo yàgg a wax ni ñun patriotisme économique la ñu wax mooy secteur privé bu amul doole ci réew moom mënul am koom-koom te boo développé wul sa secteur privé jógee ci àll ba ñëw jël koom-koom réew mi. kon lépp lu ñu war a def pour gunge leen bokk na ci nag benn loi boo xam ne day jëm ci li ñuy wax patriotisme économique mooy naka la ñuy def ba aar koom-koomu réew mi ba mu gën a jëriñ doomu réew mi loolu bokk na ci gis-gis yi. kon mbokk yi mënoon nañu gën a guddal mais am na loo xam ne dañ ko tënk fan yi ci waxtaan gu yaatu gu ñuy am ak askan wi waaye li gënoon a am solo ci ndaje bi mooy ñu wax leen coppite yu ndaw yi nga xam ne am na ci gouvernement bi te mënuloon ñàkk gannaaw bu kenn ci gouvernement bi génnee dem assemblée nationale. ñuy daaneel ci yéegal ñëpp ni ëllëg incha allah président de la République dina taxawal conseil des ministres ñi ñëpp xamoon ngeen ni par mercredi lañ ko daan def waaye comme njiitu réew mi dafa war a tukki te bëgguñu liggéey bi tardé moo tax mu anticiper ko ba ëllëg incha allah dinañ taxawal conseil des ministres fii palais de la République. ñu leen di gërëm di leen sant di jox kàddu gi secrétaire général de la présidence de la République mu jàngal leen coppite yi jërëjëf. Merci, Monsieur le Premier ministre. Décret numéro 2024-3326 mettant fin aux fonctions de ministre et fixant la composition du gouvernement. Le président de la République, vu la Constitution, notamment en ses articles 49, 53, 56 et 57, vu le décret numéro 2024-921 du 2 avril 2024 portant nomination du Premier ministre, vu le décret numéro 2024-939 du 5 avril 2024 portant nomination des ministres et secrétaires d'État et fixant la composition du gouvernement, sur proposition du Premier ministre, décret, article 1er, il est mis fin aux fonctions de M. Malick Ndiaye, ministre des Infrastructures et des Transports terrestres et aériens, de M. Yankhoba Diémé, ministre du Travail, de l'Emploi et des Relations avec les institutions. Article 2. Sont nommés membres du gouvernement. Madame Yacine Fall, ministre de l'Intégration africaine et des Affaires étrangères. Général Biram Diop, ministre des Forces armées. Monsieur Ousmane Diagne, ministre de la Justice, garde des Sceaux. Général Jean-Baptiste Tine, ministre de l'Intérieur et de la Sécurité publique. Monsieur Biram Souley Diop, ministre de l'Énergie, du Pétrole et des Mines. Monsieur Abdourahmane Sarr, ministre de l'Économie, du Plan et de la Coopération. Monsieur Cheikh Diba, ministre des Finances et du Budget. Monsieur Yankoba Diémé, ministre des Infrastructures et des Transports terrestres et aériens.
M. Daouda Ngom, ministre de l'Environnement et de la Transition écologique, M. Amadou Moustapha Ndiek Saré, ministre de la Formation professionnelle et technique, porte-parole du gouvernement, M. Cheikh Tidiane Dièye, ministre de l'Hydraulique et de l'Assainissement, M. Alioune Sall, ministre de la Communication, des Télécommunications et du Numérique, M. El Hadj Abdourahmane Diouf, ministre de l'Enseignement supérieur, de la Recherche et de l'Innovation, M. Serigne Gueye Diop, ministre de l'Industrie et du Commerce, Madame Fatou Diouf, ministre des Pêches et des Infrastructures maritimes et portuaires, Madame Maïmouna Dièye, ministre de la Famille et des Solidarités, M. Abbas Fall, ministre du Travail, de l'Emploi et des Relations avec les institutions, M. Balla Moussa Fofana, ministre de l'Urbanisme, des Collectivités territoriales et de l'Aménagement des territoires, M. Moustapha Mamba Guirassi, ministre de l'Éducation nationale, M. Ibrahim Sy, ministre de la Santé et de l'Action sociale, M. Olivier Boukal, ministre de la Fonction publique et de la Réforme du secteur public, Madame Khady Diène Gaye, ministre de la Jeunesse, des Sports et de la Culture, M. Mabouba Diagne, ministre de l'Agriculture, de la Souveraineté alimentaire et de l'Élevage, M. Alioune John, ministre de la Microfinance et de l'Économie sociale et solidaire, M. Mountaga Diao, ministre du Tourisme et de l'Artisanat, M. Amadou Chérif Diouf, secrétaire d'État auprès du ministre de l'Intégration africaine et des Affaires étrangères chargé des Sénégalais de l'extérieur, M. Ibrahima Thiam, secrétaire d'État auprès du ministre de l'Industrie et du Commerce chargé du développement des petites et moyennes industries, M. Mohamed Talandaou, secrétaire d'État auprès du ministre de l'Urbanisme, des collectivités territoriales et de l'aménagement des territoires chargé de l'urbanisme et du logement, M. Alpha Ba, secrétaire d'État auprès du ministre de l'Agriculture, de la Souveraineté alimentaire et de l'élevage chargé des coopératives et de l'encadrement paysan, M. Bakary Sarr, secrétaire d'État auprès du ministre de la Jeunesse, des Sports et de la Culture, chargé de la culture, des industries créatives et du patrimoine historique. Article 3. Le présent décret sera publié au Journal officiel de la République du Sénégal. Fait à Dakar, le 2 décembre 2024, par le président de la République, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le Premier ministre Ousmane Sonko. Je vous remercie. Voilà, donc Merci. voilà ce qu'on pouvait donc retenir.